sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole kon mbokk yi nga xamee ne yéen a ngi bàyyi xel kuréelu jamaatul muridina as-saadixiina wa saadixaat ñi ngi fii ci tool yi Xelkom Diaga di dooli Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Lahad wante ñu koy wax Darou Salam Bukki Barga Darou Salam Bukki Barga nag saa yu ngeen ko déggee xam ne liggéey bu mag lañ fi am wante ñan ñoo ko am njabootu Cheikh Moustapha Mohamed ànd koog donga yi wante ànd koog Cheikh si wante ànd koog mboolem kuréelu jamaatul muridina as-saadiqiina wa saadixaat wante ànd koog ñan taalibe yi soppe yi xarit yi am di jàmm yi képp koo xamee ne fas yéene nga ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xamee ne Serigne Mouhamadul Moustapha mi ngi koy liggéey fii ci tool yi Darou Salam Bukki Barga mu mel ne su ngeen xoolee lii ngeen di seen muy jaag bi wante seen ñooñu ngeen seen ñu taxaw ci kaw di ay soldaari Cheikh Moustapha Mohamed wante mu mel ne ñoom lan dénkoon jaag bi ngir ñu saytu jaag bi wante war koo jaag wante war a for gub yi dajale ko kon mu mel ne ñi ngi toll ci war a toll ci njeexital ni wante ñuy ñaanal suñu yaakaari tey ak ëllëg di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mohamed di ñaan suñu borom eggale ay naalam ak ay yéeneem ci toolu Xaadim Rasul bi wante mu ànd kook ay rakkam sëriñ Baara Mbacké moom sëñ Mbacké Mohamed wante sëriñ Fallou moom sëñ Mbacké Mohamed wante sëriñ Basirou Mbacké sëriñ Salihu Mbacké ak mbooleeg njabootuk sëriñ Mbacké Mohamed gi wante ànd kook njabootuk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma gi wante ànd kook taalibe yi ñëpp kon mu mel ni ñi ngeen seen daal mooy njaboot gi wuy si nan ànd nañoo ak yéen liggéey bi daara jële ngeen seen mooy dal bi nga xamee ne mooy dalu jamaatul muridina as-saadiqiina wa saadixaat ci njiitul sëriñ baaraloo moom sëñ Modou Lo Mbéri wante ànd ko soxna bu saloo ci njiitul jigéen ñi ak ñi nga xamee ne ñoom la àndal ci liggéey bi ak tout tànk wante di siyaare sëriñ Moustapha Dieng général moog sëriñ Galis Sëy général yi nga xamee ne ñoo fare ca daara ya ñoom itam di leen ñaanal ngërëm lu sell ak wér wante mu mel ne su ngeen xoolee lii ngeen seen lépp ay tool la wante oto yaa ngi yàpp di ñëw te su ngeen xoolee looloot mu mel ne mooy waa kër sëñ Madiba Sylla wante su ngeen xoolee seex si ñëpp teew nañ fi ànd ak mbooleem kuréelu jamaatul muridina as-saadiqiina wa saadixaat wante ànd ak mbooleem ahibaayil xadim li nusrati diini xawi mi wante ànd ak soppe yi xarit yi am di jàmm fii daal saa yoo sànnee baat mu tag ngir lan ndigalu Cheikh Moustapha Mohamed déglu ndigal jëfe ndigal bokk ci ñay man ca ndigal kooku mooy kan Cheikh Moustapha Mohamed yàlla na suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram yeggale ay naalam ci toolu Xaadim Rasul bi wante ñaanal kan sëriñ baaraloo moom sëñ Modou Lo Mbéri njiitul jamaatul muridina as-saadiqiina wa saadixaat wante kan ànd ak soxna Boussa Maam Boussa Mbacké ku bëgg a xam kan mooy soxna Maam Boussa Mbacké ku xamoon sëriñ Mbacké Mohamed xamoon ne soxna Maam Boussa Mbacké jàmbaaram la woon yoo xamee ne ci toolu liggéeyub lislaam bi wante ànd ak Cheikh Moustapha Mohamed ci tool bii nga xamee ne mooy toolu lislaam bi te kenn mënu ko ci soxna Maam Boussa ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak mbooleem njaboot gi nga xamee ne ñoom la àndal ñoo ngi siyaare ñëpp di baalu ñëpp xaq tey jox ñëpp rendez-vous déwén ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mohamed wante ñu ànd bokk ci milliardaire Cheikh Moustapha Mohamed yi ànd ci wér gi ak wérle ànd ak njabootu Cheikh Moustapha Mohamed ak njabootu Xaadim Rasul bi ñëpp ki nekkoon ci jataay bi wala nekkoon ci micro bi doon jottali kàddu yi mooy Serigne Mbacké Samb dëgmal soldaaru Cheikh Moustapha Mohamed kàddu doom di bàyyi ko fii ci Darou Salam Bukki Barga wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu loolu la ngeen di seen mooy Dalia wante mu mel ne loolu la ngeen di seen mooy waa Darou Ndiaye wante mu mel ne loolu la ngeen di seen mooy waa kër Serigne Sang Diagne wante léeg-léeg ngeen di seen mooy waa kër Serigne Cheikh Lo dëgmal wante léeg-léeg mooy mboolem jamaatul muridina as-saadiqiina wa saadixaat fii daal foo xool Cheikh si wuy si nan donga yi wuy si nan taalibe yi wuy si nan kenn desul wante ñaanal nag sëñ Muntaxa al Basir xalifatu général suñu borom dëbb ko kàttan yeggale ay naalam ak yéeneem ci toolu Xaadim Rasul bi te ànd ko moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw ñoo ngi fii ci Darou Salam Bukki Barga
ci liggéeyu Serigne Sidi moom sëñ Abdoulaat ñu sant Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamed waaw mbooloo mi lii mooy waa Jamaahatul Murid Sadiq Serigne Khadim Gora ngi nii section Dakar waa Dakar a nekk ni ak sëñ Mbacke Samb Dëgmal ak Babacar Diop ak Serigne Maam Cheikh Jigal waaw ñoo ngi nii mooy sunu aajo sëñ Moustapha Mohamed yàgg fi tawee mooy sunu aajo amiin amiin ak Cheikh Khadim jërëjëf kooku mooy Serigne Gambo nekkoon ci communication bi wuti woon fi Serigne Mbacke Samb Dëgmal kon it mu mel ne kon ñu ngi fii ci Darou Salam Bouki Barga ànd ak yéen ci liggéey bi nga xamee ne mooy liggéeyu Cheikh Mouhamadoul Moustapha tem jox ko njabootu Cheikh Moustapha gi muy donga yeeg soppe yeeg xarit yi ak andi jàmm yi ak képp koo xamee ne fas yéene nga ànd ak moom ci liggéeyu Xaadim Rasul bi ñuy ñaan ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew tey teewlu jataay bi tey bàyyi xel jataay bi suñu borom dëbb leen kàttan defal leen wér defal leen ngërëm mu mel ne di ñu tollee ci waxtu wi la Serigne Fallou Mbacke moom Serigne Mbacke Mouhamed egg si noonu ci jaag bi di xool si jaag bi mu mel ne kilifa yaa ngi noonu jaag bi nag mbokk yi nga xamee ne ñoo faree ci daara ji jaaroon ci daara ji muy donga yi laxasaay ñoom leen féetale jaag bi ngir li nga xamee ne mooy jaag bi ñu koy saytuwaale kooku mooy Xaadim Jang wante mu mel ne kooku mooy Serigne Salih Gom kon ni Serigne Fallou mu ngi noonu ànd ak Serigne Xaadim Gueye moom Serigne Moustapha Gueye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul murid yaa ngi noonu njabootu Cheikh Moustapha Mbacke Mouhamad di ko ñaanal mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér fii ci Darou Salam Bouki Barga ci ndigal loo xam ne joxe na ko jox ko mboolem njaboot gi jox ko mboolem taalibe yi yéwénalal Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke ndigal loo xam ne jox na ko Serigne bi ci góob juróom benn waxtu ci fajar nit ñi xëy nañ ci tool yi jamono bii ñu àndoo rek ak mbokk yi ngeen di teewlu mel na ni une heure des na as lëf waaye teewul nag mbokk yaa ngi gaw tool yi wër nañ ko ndomba muy lu am solo loo xam ne tam mboolem seex si mboolem taaliba yi mboolem section yi bàyyi ko nañ fu ne ngeen gis leen noonu rek ci biir tool yi kon ñi nga xam ni bokk na ñoom yoon bi bokk ak ñoom Serigne bi nañ xam daal ni yéenay taaliba yi rek mooy jeexal liggéey bi ci li des ci journée bi di ñaan suñu borom bu jàppandal ko barke Seex Xaadim sëñ Mbacke Mbacke sant yàlla bu baax Mbacke Mbalaay waaw kii la noonu rek bul joxe loxo dégg nga def doxal Cheikh damay wan gerte bi ginnaaw koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole